dal leen jàmm mbokki internet yi nga xam ne yéen a ngi suivraat ba tey ci topp gi nga xam ne yéen a ngi koy topp ci Yaatal Vision fële ca tribunal Dakar kii di Ousmane Sonko nag wuy gi mu war a wuy ji naataangoom bii di Déthié Fall jógee fële ca Paris ñëw teewe ko te nee na nag moom mi ngi doon def tournée internationale waaye mu fekkoon ko fële ca Paris waaye nag dañe mënut a toog fee ca Paris ñu naan Ousmane Sonko ñu ngi koy yóbbu ginnaaw nag biñ ko laajee li nga xamante ne bii mooy ne ko kii di Ousmane Sonko waxoon na ne bu kenn ñëw waaye moom nee na loolu yëg ko sax te it loolu mënut a tax sax moom te mu bañ a mën a ñëw. ndax Ousmane fi mu ko toll ak ñoom ñaar li nu seq seen diggante yi nee na loolu mëntatee mu ñëw waaye nag mi ngi dànkaaf ki nga xamante ne bii mooy Macky Sall nee na Macky Sall na bëgg jàmm te it li mu bëgg nii mënta nekk nee na ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko ñettamee jiñ ko bëgg a def loolu ñoom duñ ko mas a seetaan te it amut armée amut police amut kenn nee na ñoom. taxaw nañ temm pour li nga xamante ni bii mooy ki nga xamante ni mooy Macky Sall ñu jëlee ko fi ci nii mbàcc naa tey loolu mu ngi ci sun kanam yegg seegun ci waaye nag demu kii gii nga xamante ne bii Ousmane Sonko mi ngi koy dem fële ca tribunal moom it xel mu dal ànd na ko see moom ndaxte nee na ni mu demee ni lay delloo siwaat moom Ousmane Sonko ni lay delloo siwaat ñibbi siwaat fële ca këram dal jàmm. loolu nag moom it bi mu dem booleke nañ ko ci yoon wi moom it ngir mu bañ a yegg fi nga xamante ni bii mooy ci Ousmane Sonko waaye nag teewul yëkkati na téléphone am woo ko waaye nag naqarlu na loolu ndaxte moom Paris la jóge wàcc aéroport yegg si bëgg a dem ci Ousmane Sonko ñu ne ko doo dem waaye loolu métti na ko ba tax na yëkkati na téléphone am nee na woo ne ki nga xamante ne bii mooy Ousmane Sonko ànd ak moom li nga xamee ne mooy métit bi ànd ak moom li nga xamante ni mooy woolu gi nga xam ne woolu nañ ko fële ca tribunal.